ñaar fukki waxtu ak ben toftal na ñeen fukki simili ci studio télévision al murabitoun mbokk yi dal leen ak jamm ci tu xibaar yi ci kalama yolof ñu doxé kak li ci gëna fass acca karub jowri ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu yoon andaw gi fa nekkone conseiller di wuyu ci tourou ahmedoul aroun feusel ci bankasu télévision murabitoun xamle nak ne fi ci béré wupp mauritanie ndaw yu béré bokkon ci nguur gi rawale nañu copa gu béré béré ci bitim réew alak lak gu metti laskan gu yewo ci c'est pas yéwo bëss na ko demb fofé nak ñi di jaay kat yu ndaw yi metti lu nañu ñak karangé gi nga xamantene ni xew na fofé ci jababa té sax ñom japp nañu né ñi neen waxa walu dañu nekkul won ci bëgg bi ba xew xew bi amé a décret présidentiel goubé sa mom nañu fëssel fi ci bir réew ko Mauritanie djaglel ko ay yene beurep yi nga xamantene nit ay jaba nañu ci walu Ndiaye ñu dippé ko ci Nasran nak centrale d'achat ak bu nak ñu jëlé li jëm ci walu approvisionnement mbokk yi jangeen jëf ci tewlu xibaar yi ak kalamay olof nañ ko nak junjé won ci bopu xibaar yi mbokk yi bëss nako nak djourom ñetti fan ci wéru septembre corps d'ordinateur go xamantene ni mom ci keuruk jowre nga ñu denk lepp lu jëm ci walu yoon la newon mom nak di wuyu ci Tourou Ahmed Wul Aroun Wul Cheikh Sidi feussal na ci birup nak kaddu yi nga xamantene ni yëkëti nako fi ci bankasu télévision al murabitoun mu xamle nak ci birup ay kaddu ne ci keuruk jowre gi ñu denk lepp lu jëm ci walu yoon té mom mu bokkon ci bobu le cœur né ték nañu gëtt ko par goubéré go xamantene né ay doomu réewup Mauritanie bokkon ci nguur gi dañ ko rawalé ci bitum réew ci tugal lolé nak bokku ci taxaway gi nga xamantene né ci gis gisinam japp na né nguuru réewup Mauritanie dañu gëm séni pay gëtt baña wax ci l'unumel mu fassal nak ci bir pay kaddom né a document go xamantene ni moy firnel lolé mi ngi fi ci bir réew mi té nguuru réewup Mauritanie a def ci baña wax kaddu unumel ndaw gi nga xamantene ni mo yoron coordination bu keuruk jowring guñu denk lepp lu jëm ci walu yoon ci atum nak ci nak bi fi ak fi nekkon jitum rew mi fi nekkon Mohamedou Abdelaziz mu xamle nak ne djuroom ñetti fan ci walu ci wéru septembre bi ñu wessu nak li beuré jot nañ ko gis fi ci bi rew mi te nguru rew bu Mauritanie def nak gëm ay gëtam baña wax ci l'unumel a descendin mbok yi ci kaddu yi nga xamantene ni ndaw gi yoron coordination ne ki tamit conseiller ci keuruk jowre ngi ñu denk lepp lu jëm ci walup yoon bu rewup Mauritanie xamle nak ne ci birip taxaway gi nga xamantene ne dañ ko dippé à l'appel du 8 septembre mom nak feussal na ci birip ay kaddom ne li bëré ci walup dossier yu am solo yo xamantene ni dañu jëm ci walup yok gi ñu yok ñugo dundu gi dafa bokkon ci yoy les dossiers té nak bobu ba légui du lenn luñ ci jaaxalé yoon tek ci sax ba nopi né nguuru réewup Mauritanie dafa fat ay nopam tëji ay gëteum ci yoyu lé dossier mbokk yi parlement gu réewup Mauritanie amal lañu lël bëss na ko tay al khamis ñaar fukki fan ak ben ci wérup octobre amal lañu ubité waxtaan go xamantene fofé li ci gënon fess bokku na ci liñu jaglél waxtané projet de loi gina ra indi ay ciopité ci budget atum ñaar juuni ak ñaar fukku ak ben bo xamantene nguru réewup Mauritanie nak nañ ko fessel fofé ci penchu assemblée nationale tek ci ginaaw lolé itimit projet d'amendement bo xamantene dina mëna tax nguru réewup Mauritanie indi ay ciopité
ci yenn poste budgétaire yi nga xamantene ni dañ ci mëna yok yi yenn yi tamit ñu wañi ko tek ci sax indi ci yenn ciopati ak ciopité ak défaratu yenn anam yi nga xamantene ni gis nañ ko ci biir yoyu les cœur nguru rew Mauritanie deugal li jëm ci walup waxtan Google nga xamantene ni nak nañ ko amal fofé ci pinchu assemblée nationale fofé nak ñu nar fa voté bëss na ko tay projet de loi gi ñu jaglél walup budget atum ñaari junni ak ñaar fukku ak ben ambok yi nguru rewup Mauritanie amal lañu nak jéxantalup dégo gi nga xamantene ni dañ ko jaglé lon li jëm ci walup fond saoudien bu kom kom go xamantene ni jëlon nañ ko dakk bis gi nga xamantene ni nañu naxono waxtane nak li jëm ci walup payup bor gogulé nek ci digënté rewup Mauritanie ak fond saoudien bu walup kom kom ci birip nak gogulé taxaway ñu xam ñu fësal nak né bor bi mi ngi tollu ci lim gu tollok ci ñetti milliards ci sunu ay copar ginaaw gi nga xamantene ne deugal nañu gogulé dégo ba mandar gal ko ci digënté keuruk jow reñ gu ñu denk lepp lu jëm ci walup kom kom Mohamed Al Amin mom nak fësal na ci birip taxaway go xamantene ne daf ci and ak mbolo moudis mi bayeko ci fond saoudien bu ñu jaglel walup kom kom kiko jité nak di directeur exécutif bu secteur bu ñu denk lepp lu jëm ci walup gox goxati ginaaw gi nga xamantene ne dakk nañu bëss gi ñu naroon amal fayup gogulé bor nga xamantene ne rewup Mauritanie a daf ko amé digënté ak fond monétaire bu fond saoudien bu walup kom kom ci birip nak gogulé taxaway ñu xamlé nak né jamono yi amal nañu pay dégo ci seen digënté go xamantene ne motax ñu dakk gogulé bis wante tamit ginaaw gi nga xamantene ne rewup Mauritanie dafa bokk ci ay rew ci aduna waxangal kep yo xamantene ne jangoro covid-19 nak tank na lu bëré ci lu jëm ci senip walup liggéey wante yi tamit li tank li wu bëré li indi ay yaqku yaqku go xamantene ne jotu ñoo mën fay gogulé bor ci nak nañ ko déggo won ci senip digënté abas nako alar ba mbok yaskan gu yewo ci sepra fofé nak nakar nañu yewo ginaaw gi nga xamantene ne fofé nak ci jaba gu mag gu nek fofé ci gox ba bok ci jaba yi gëna mak fi ci Nouakchott lak gu metti mo fa am lolé nak yobé nak ko par gu béré go xamantene ne nak jaay kat yi defoon nañ ko ci seeni beurepu liggéeyu kay yi mu dem fouras ci biir gogulé lak chefu syndicat yu jaay kat yu nek ci biir gogulé jaba fessel ci biir pay kaddu xamlé nak né li waral lak gogulé du len lu dul courant gu baxul go xamantene né poto yi daf né di faral di indi lay jafé ñaari fan ci ginaaw néméku won nañu lolé ñu gis ni nak li indi yoy lay jafé ak jëy gu mag gogulé du len lu dul walu courant gi nga xamantene né ci anam gi nga xamantene né ya fofé ñu ko fay gisé dafa jaaxul yoon ben yoon ñenn ci nak ñi nga xamantene ni ñoy jaay kat yu ndaw yi ñom nak naqax nañu andal ñu fessel nak bu baaxa baax seen naqax ne liñu gis moy lu dul ñineen wara walu nak ci ci fofule ci gogule jaba dañu fa nekkul sax te sax japp nañu ne ñi nga xamantene ne ñom ñoo wara di taxaw ci yenn yi bu amé kenn gisuneen fofu ben yoon ñu japp ne protection civile deful liggéeyam ben yoon te sax li ka war fofé ci marché ba dañ ko gisul ñom nak ñi di jaay kat yu ndaw yi ñom ñi ngi mettitlu bu baaxa baax li dal ci seenib kaw wante yi tamit
jël lolé ték ko ci loxo nguur gi xamlé nak né ñu yor protection civile a défu ñu ben yoon seen liggéey lolé tay ji yobé na neen lépp luñu amone fofé ci seen bërepp liggéey yu kay yi ñak nañ ko dem na furas ak nak khalifa jotona tak anjitum rewmi mohammed cheikh oul qazwani jotna beus nako allah ba ci suba ci keureum fofé nga xamantene ne ki mom moy nak adjoint conseiller bu jëm ci walup karangé bu rewup amerika fofé nak lako joté ci keureum ñu jota amal ci seen digënté waxtaan bu yaatu go xamantene ne dañ ko jéglél waxtané karangé rewup saheli wanté yitamit ñu waxtané walup karangé bu rewup mauritanie wanté yitamit déggo yi nga xamantene ne rewup saheli amal nañ ko ci seen digënté ak rewup amerika sunum jitum rew di secrétaire exécutif bu G5 sahel wax ci biir kaddu yi nga xamantene ne jaglel nako rewup saheli ak rewup amerika wante yitamit déggo yi nga xamantene ne mom moy tax ñu mëna jëm kanam ci liggéey gi nga xamantene ne sumbu nañ ko descendine ci dom rewup amerika gi nga xamantene ne ñew na amal fi tukki demé ko ci rewup mauritanie te ki di sunu njitum rew mohammed cheikh oul qazwani dalal ko fi mom nak mu feussal ci bir pay kaddu xamle nak ne ginaaw gi nga xamantene ne amal na waxtaan gu yaatu ci digeentem ak njitum rew mi mohammed cheikh oul qazwani ne waxtane nañu anam yi nga xamantene ne non lañuy gënal dëgeural nak xex li jëm ci walu gara fi ci biir rewup mauritanie wante itamit xex li jëm ci walu bu mu jam gi nga xamantene ne mi ngi ci ndoddu ñenn ñi lolé nak ci biir kaddu gi nga xamantene ndaw rewup amerique bi yëkëti nako ginaaw gi mu amalé waxtaan gu yaatu ak njitum rew mi mu xamlé nak ne ñaari ponk yoyu le mo doon ponk yu gënon fess ci li ñu doon waxtane nguuru rewup mauritania fessel nañu ci biir pay kaddu ne dañu tek ap taxaway go xamantene ne dañ koy jaglel li jëm ci walu jënd wante itamit jaglel ko walu approvisionnement go xamantene ne dañu dippé gogulé cœur central d'achat et d'approvisionnement du marché ñom nak ñu fessel ne lu ñu mel dañ ko def fi ci biir réew mi ngir nak mëna yombal li jëm ci walu njënd ak njaay wante itimit xamlé nek ne sos nañu lu ñu mel ngir nak mëna xex lepp lu jëm ci yokku nak njëgu dundu gi nga xamantene ne fi ci biir réewup mauritanie yokku na bu baaxa baax te bobu ba légui ñu ngi bëgg am ay teureulin yi nga xamantene ne dañ koy jaglel bayyi xel bu baaxa baax li jëm ci walu njënd ak njaay wante itimit li jëm ci walu dundu gi nga xamantene ne mi ngi dugg fi ci biir réew mi te ci biir jaba yi ñu gis ne cheikh na fi bu baaxa baax mbotay mi ñu dippé nour ñom itamit di liggéey ci lu jëm ci walu social amal lañu seenib juroom bennelup nak at go xamantene ne dañ koy jaglel magal juddu sangu sangay ci birib nak google taxaway ñu amal ko fi ci bir rew mi ci bes gi ñu jaglé lon magal ci aduna wërëngal kep juddu sangu sangay sallallahu alayhi wa sallam ñom nak seenib taxaway ñu amal ko ci tewa yu pay kangam yi nga xamantene ne seenib xel match na ci lu jëm ci walu diine ñu amal nak xew xew google fi ci rew mi jaglel ko nak tag sangu sangay mbokk yi jàngee jëf ci teewlu xibaar yi ñu fàttali leen li ci gënoon a fees con
conseillé wone ci keur djowre ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu biyon di wuyu ci turu Ahmedoul Harouna fessel na fi ci bankatu télévision Al Mourabitoun xamle nak né fi ci bi réew mi ay ndaw yu bëré rawalé nañu ay copar ci bitim réew ci jaba gu nekk fe ci sepha fofé nak naqara ci le jay kat yu ndaw yi yéwo ginaaw gi nga xamantene ni lak lak yu metté metti am nako ñu xamle nak né ñi yor walu protection civile bi defu ñu ben yoon seen liggéey am Decret Boubé, c'est le gourou de Mauritanie, Guinée, qui est le gourou de Yombal, qui est le gourou de Mauritanie, qui est le gourou de Guinée, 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 qui est le gourou de Mauritanie. Mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi mën ngeen woyal seetaan xibaar yi suñu page Facebook di leen ñaanal panaanub jàmm te di ko sakku ci yeen.